ngeen di nuyu te di leen siyaara te di leen masaw ci coono yi day mel ni kàddu yi sëñ Seexuna mujjee yëkkati rek ak ñi ko jiitu buñ ko doyloo woon mu doy ndax kenn ku ci jël kàddu ku nekk mu ko jël ci suñu kàddu di leen xamal ni ñoo ngi sant yàlla ci lépp nag ci biir ak ci biti di gërëm yàlla it ci lépp ci biir ak ci biti di gën a doyloo sëriñ bi tey yeesalaat sunu jaayante ak moom ci biir ak ci biti di ñaanal sëriñ Muntaxa mi ko fi nekkal yàlla dolli ko fee bàyyi te may ko ak wér waaw di leen masawu ci coono yi it muy yéen ñi nga xam ne yéen a teew ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti bëggoon a teew te mënul ko ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti te njëkk leen fee teew ñoom ñëpp ñoo ngi leen di masawu ci coono yi te di leen sant day mel ni fukki fan a ngi nii yoo xam ne noppalawul benn yoon fu nekk nit di fa bàyyi ko di ñëw di masawu ci natt yooyu nga xam ne déggeesoon na ko tam xew jamono ji mboolem ko fi ab tànk mos a tege ñoo ngi koy sant sa loolee di ko xamal ni ko yëg nañ taxawaay ba bu baax a baax ñoo wax ne daanaka tariixa yi nga xam ne ñoo nekk ci lislaam ji ëmb wala tariixa yi nga xam ne lislaam ëmb na leen ci réew mi tariixa yëpp ndaw bàyyi ko na fi ñëw ba ci jamaat Hibaadu Rahmaan ñoom it am nañ ci ab taxawaay day mel ni mboolem ku lu baax ñor rek fan yi noppalu woo loolu nag day mel ni suñu jëmm taxul ñu koy def yàlla ak yonente bee tax ñu koy def ak sëriñ bi ñooñee tax ñuy def loolee nag gis nañ leen te it innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamuun day mel ni lii gën naa tax ñu gën a dégg aaya boobee ci biir ak ci biti mbokk yi sori ak yu jege yëpp waaw kilifa yëpp ku fi teewul rek ci fukki fan yi weesu sa ndaw teew na fi lu mat ndaw loo xam ne fu mu la teewal ñu xam ne fonk nga foofee nawloo nga foofee am nga foo teg barab boobee kon loolu ñoo ngi leen siy sant bu baax ñu nekk ci waxukaay yeeg ñëpp it ku nekk rek di am na ñoo xam ne xëy na mosul noo gis am na ñoo xam ne xëy na it mosul fee ñëw waaw ku nekk rek di wax lam jàpp ne lu rafet la te loolu mooy melokaanu aw jullit kon ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla yooyu ngeen doon def lépp suñu borom def ko muy aw yiw di leen xamal tamit ni fan nekkoon démb ak barki démb ci liggéeyal sëriñ bi rek foofee tey jii leen fa gën a nekk rawateet na ci wàllu jàngale alquran daaray alquran yi nan ko nase woon rek te fas ko yéene woon noonu rek leen fas yéene mu wéy daara jun liggéey ba mu samp rek ñu liggéeyaat jeneen daara sawet ga ba keroog ñu fiy jógee loolu fas yéene woon dara delloo ñu ci ginnaaw te yaakaar na ni yàlla dina ci def ndimbal ginnaaw bu loolu wéyee ñi nga xam ne yàlla daa dogaloon waaw moo xam pexe lañ koy tuddee moo xam luñ ko mën di tuddee ndax la sa biir lépp yàllaa koy xam waaye ak nuñ ko mën di tuddee rek waaw ña sa gënoon a fisal seeni kàddu gën ko sa ñaawal moo xam ñu sori lan moo xam ñu jige lan ñoo ngi seereel yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi di leen seereeloo yéen mbooloo mi fi teew ni kenn kon siy topp lu weesu bisub tey bii dara amut jéggal na leen lépp ngir jëmmi yàlla jéggal goo xam ne it luñ gëm ci suñ xol la luñ gëm ci suñ xel la laata ñu koy wax ci sunu làmmeñ du dara lu ñu si bu max ñi jógoon nag lu rafet lu ma ñu wax ko naan xam ne yàlla ëmpalewu leen xam na leen te it lañ say séentu yàlla mën na leen ko saa defal ñoo ngi masawu nag ñëpp coona ndax fan yi kenn noppalu wut ñoo ngi masawu yëpp coona ndax fan yi kenn noppalu wut loolu lépp nag day wane ni suñ jëmm taxul leen a jóg ndax xëy na bu dee suñ jëmm moom day mel ni bariwul solo waaye xëy na jàpp ni ñu ngi liggéeyal lislaam waaw rek moo leen taxoon a jóg te liggéey boobu ñuy liggéeyal lislaam ba taxoon ngeen di jógit na ngeen xam ne fas yéene woon saa dellu ginnaaw sa leen fas yéene nekk ban fiy jógee kàddu yooyu laa bëggoon ñëpp yóbbaale ko fan jëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. loo mën a tee wax nga ne dégg naa ko ci kàddu sëriñ bi ak sëriñ bi wax leen ko ba la ngay wax ak la ngay njort ak la ngay xalaat lépp leer la nañ loolu rek moo indi jataay bi waaye du jataayu dara lu dul sant yàlla ak gërëm ko ak kañ ko ak tuubal ko ak ñaan yàlla mu defal nu tawféex ci liggéeyam bii nga xam ne dañ koy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal sëñ Tuubaa dara bañ cee yàqu dara bañ cee fanq loolu rek mooy jataay bi. moo tax nag ni nu bëgg jataay bi tëddee nga xam ne kàddu yi sax bu ngeen gisoon image bi nii rek seen xol war a sedd wala ngeen xam li nu jublu li nu namm ci kàddu yi dinañ jël kàddu yi jox ko kenn koo xamante nii muy sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye dafa doxale digganteem ak sëriñ bi ak sëñ Touba
mu yëkkati kàddoom wax leen fi mu toll ak fi mu nekk. bu nu noppee dinañ jël kàddu gi jox ko sëriñ Seexuna Lo mii nga xam ne rakku sëriñ bi la ñoo bokk sëriñ daam muy rakkam waaye dib taalibeem sëriñ daam boole woon leen mu bëgg a wane taxawaay bi nga xam ne booba ba léegi tundu lislaam bi képp koo xam ne ab tarixa nga yaa ngi yëg bi yaa ngi koy dund loola mu yëkkati kàddu delloo la kàddu yi nga xam ne moom la ñu jokkalante woon ak mbir mi taxawaay bi ñu ci taxaw loola mooy doon kàddu sunu noppee nag sëriñ bii moom mooy yëkkatil boppam kàddu muy sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou mi yëkkati kàddu yoo xamante ni du kàddu yi dara lu dut wan leen fi mu nekk ak fi mu jëm ak li nga xam ne moom la nar digganteem ak yàlla ak digganteem ak sunu borom ak digganteem ak Serigne Touba ak digganteem ak taalibi Serigne Touba kon ñu ngi jël kàddu gi jox ko Serigne Mouhamadou Lamine Ndiaye mu yëkkati ko ci mbooleem tuuru tër si taalibi yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ñoo nekk ci bitim réew te doxale seen digganteeg Serigne Modou mi ngir Serigne Touba kon ñu jox kàddu gi bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هب لي دوام شكر للجنان بالروح والجسد والجنان نيجي سانت يالا بو باخ على كل حال di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootuk sëñ Touba gi di ñaanal suñu sang bi suñu borom dolli ko defal tawféex yàggal ko fi wéral ko ba lépp lum naal ci lislaam suñ borom kàttanal ko mu àggale ko ci sagoom tañ ànd ak moom liggéey bi yëpp di wax nag ci mboolem turu jëwrin yi ak taalibe yi ne ci biir réew mi ak ci bitim réew mooy di santaat yàlla bu baax ci lépp rek te it fas yéene feddalewaat suñu laxasaay ak suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikh Mouhamadou Lo mi fas yéene it takkaat suñu laxasaay ànd ak moom ci mboolem liggéey boo xam ne naal na ko ngir lislaam di ko defal Serigne Touba mooy ci mboolem daara yi nga xamante ni sumb na ko ak bépp bis boo xamante ne mi ngi koy def di ci sant yàlla ci boole gi mu ko booleeg Serigne Touba ñu fas yéene jaayantewaat ànd ak moom ci lépp tey di ko seedal àdduna bi yëpp xam ne liñ àndeek moom mooy jëmmi yàlla ak yonte bi ak Serigne Touba loolu it moom moo ñu ba ci moom moo ñu tee ci moom ñu fas yéene ko ànd ak moom ci lépp incha allah loolu xam naa ne kàddu yi moom comme waxtu wi gàtt na jarul muy bari dañuy sant ak fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi ñu ngi sant bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati kàddu ndigal yu bàyyi ko ci sunu kilifa di Serigne Mouhamadou Lo ibnu Serigne Dame Amsatou Lo ibnu Cheikh Ibrahima Lo di kàddu yoo xam ne ci ndigalam lañ koy yëkkatee. mooy kàddu ñetti xaaj lañ koy xaaj bi ci njëkk mooy kàddu sant ci mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem njabootu umma islam bi gis nañu ne jamono yi yëpp mboolem njabootu umma islam bépp mboolem tarixa yi nekk ci Sénégal yëpp ñu ngi jël seeni tànk di yegg si fii ci Ngabou di ko sant ak di ko ndokkale ci cër yàlla bi nga xamee ni mi ngi koy liggéeyal yàlla te ñëpp yàgg koo xam ci moom cant googu nag ñu ngi ciy jiital sëriñam di Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal itam mboolem tarixa yi nekk ci Sénégal yëpp Serigne Mbaye Sy Mansour Serigne Babacar Sy Mansour di xalifa Cheikh Alhaaji Malick di sant Serigne Mahi Niass xalifa Cheikh Ibrahima Niass di sant Serigne Cheikh Mat Tidiane Niass xalifa Léona Niassène di sant Cheikh Mat Tidiane Ba xalifa Medina Gounass démb seeni ndaw ñoo fi mujj ci sëriñ bi ak mboolem tarixa yi bokkal yoon wi yëpp sëriñ bi nag def lii nga xam ne moo waraloon ñoom ñuy jéggi seeni tànk di ñëw fii lépp mu def ko sant ak yàlla ci borom bi subhaanahu wa taala léegi la ma wax ne ma am na jëf yoo xam ne yàlla bu koy yéegal ci doomu aadama faaw mu am sabab bu sabab ba amul rek jëf yooyu du am te moom yëg na ci diggam ak boromam ne bëriwaa na jëf yoo xam ne bu amutoon cëram ci yàlla du yegg si fii mu yegg si kon nag mi ngi sant yàlla bu baax di kañaat yàlla bu baax di yeesalaat ak jaayanteem ci Serigne Touba melaw mbii nag ngeen ko xamee ndaka jekk mooy aw melokaanam sunu waajur wa di Serigne Dame Amsatou Lo yàlla dafa